وصد بتوبتي من آفاتي جميعا ومن أسى التفاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. وامع شقاوة نحتني عليم، واجعل فؤادي مدنة علوم، وكل يعصم من أذى التمليك وضرر الشيطان والملوك وضر ما خلقته أو تخلق يا خير من يعصمني ويطلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi nga xam ne yéen a ñu topp fii ci sunu seen Nourou Darayni TV, ñu ngi am mbégte kontaan te àndaat ak yéen ci sunu émission Faram Fàcce Hadis. di am mbégte lool nag dikkaat àndaat ak yéen ci émission bi comme nañ ko baaxoo amee ci altine bu nekk. mu mel ne it fan yi cee jàll waxoon nañ ci xadis bu am solo, muy xadis bi nga xam ne moo jëmoon ci woor ci Saabaan ak fadile bi nga xam ne ngëneel li nga xam ne weeru Saabaan am na ko. waaye tey ñu amaat beneen xadis boo xamante ni bu am solo la, ñu bëgg ko àndaat ak yéen. muy xadis boo xamante ni moom it day wax ci al wuqufu amaama allahi yowma alqiyamati, mooy taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala yowma alqiyama. kon su ko defee ñu jàng texte bi nga xam ne incha allah mooy sunu texte tey. an Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal la tazalu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusalu an arbaa an umrihi fi ma afnaahu wa an xayaatihi wa an shababihi fi ma ablaahu wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa wa amalihi maaza amila bi. kon mbokk yi xadis baa ngi noonu, muy xadis bu am solo nga xam ne incha allah tey moom lañ bëgg a ànd ak yéen. mu mel ne Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu day nettali ne jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni bu yomal qiyaame doomu aadama bi du jéggib tànkam, maanaam du buy sa mètre ginnaaw bu mu faatoo jàkkaar ak boromam lu dul des koo laaj ñeenti mbir yi il faut que ñu laaj ko nit ki yomal qiyaam ngir mu doog a jàll jëm fu muy mën di jëm. mu mel ne bi ci jiitu mooy an umrihi fi ma afnaahu, mooy nit ki daal suñu borom dana ko laaj dundam gii muy dund ci àdduna fan la ko jeexal. waaye it kon loolu mu am solo, muy lu am solo, xam naa dinañ ci ñëw ndax xam naa mooy nekk tey benn tomb bi nga xam ne incha allah moom la nar a ànd ak yéen. waaye mu teg ci wa an sababihi fi ma ablaahu, mu mel nit ak ndaw des na laaj nit ki fan la ko rappelé, ndax ak ndaw lu bees la. ndax nit ki bu nekkee ndaw dañuy jàpp ne mu ngi ci digg dooleem, waaye fi la ko àdduna di soxla sunu borom subhanahu wa taala soxla ko. moom it ndaw googu des na ko laaj fan la ko jeexal, fan la ko màggatalee. wa an maalihi min ayna iktasabahu, maanaam alal ji nga xam ne nit ki dana ko am ci àdduna fan la ko jëlee, fan la jëlee alal ji muy jëfandikoo. kon foofu mbokk yi mën cee dégg ne nit ki lu muy jël lu muy am na xam fam koy am, waaye nag wa fii ma anfaqahu, fan la ko dépensé, moom it des na ko laaj nit ki yawmal qiyaama. waaye ñeenteel bayit mooy ilmihi maaza amila bi, nit ki bi yawmal qiyaama sunu borom subhanahu wa taala dina ko laaj xam-xamam lan la ci jëf. kon mbokk yi loolu mooy maana ijmaali wala boog bu ñu ko doon tënk ci olof loolu mooy li nga xam ne incha allah mooy xadis bi. waaye kon incha allah ba ñu bëgg a fës ne dugg ci faram-fàcce gi, mu mel ne tudd nañ ñeent, waaye benn bi nga xam ne incha allah tey mbokk yi moom lañ bëgg a ànd ak yéen mooy an umrihi fii ma afnaahu, nit ki fan la jeexal dundam. mbokk yi mu mel ne loolu moo ñuy dugal ñu waxtaane ahamiyatul waqt, maanaam solo si nga xam ne temps am na ko, waxtu doomu aadama solo si mu am. mu mel ne waxtu sunna annabawiya wala asharia al islamiya daf koo jox yitte ju kawe ngir xam ne nit ki dundam gi mën na wax ne mooy waxtoom, ndax nit ki lu mu dund ci àdduna rek loolu mooy ay waxtoom. te ci waxtu woowu ci la mën a demee àjjana, waa ci la mën a demee safaan ba, yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal. mu mel ne loolu tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju baree bari. mu mel ne liñ ci njëkk a tudd rek mooy li mu wax ne am na ñaari xéewal yoo xamante ni nit ki da cee lab, da cee juum, maanaam da ko waroon jëfandikoo, xam na xéewal la waaye nag mu juum. ñu bari dañ cee juum waaye dañ cee lab, mooy lan as-sihhatu wal faragh. kon boobu mooy bi nga xam ne moom lañ ci jiital. kon nit ki daal am na ñaari xéewal ko suñu borom subhanahu wa taala may, waaye nag xamu ko
ba da koy sàggane nekk ci yeneen yoo xamante ne ba da koy far ñàkk ndax nit ki mën naa am li ko tee jaamu yàlla mooy wéradi waaye am na koo xamante ni li ko tee jaamu yàlla mën na wax mooy ñàkk temps waaye loolu buñ ko waxee rek waxuñu ne nit ki dafa war a toog de du ma jaamu yàlla ndax am ba temps déedéet jubluwuñ ci loolu waaye maa bëgg wax ne am na ñoo xamante ni seeni xel ak seen bëgg-bëgg mooy bu amaatoon temps bu gën a bari dañ ko gën a joxaa suñu borom subhanahu wa taala ngir man koo jaamu kon nag ñaari xéewal a ngoogu mbokk yi muy ak wér-gu-yaram ak temps ay xéewal la waaye ñu baree bari dañ ciy juum waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit waxaat ni nit ki war naa fexe ba exploité ñetti mbir yi juróomi mbir yi balaa juróomi mbir mu mel ne lam ci njëkk woon mooy sa ak ndaw maanaam fexel nga exploité ko maanaam nga jëfandikoo ko bala ngaa nekk mag bala ngaa màggee dootoo amati kàttan dootoo amati benn kàttan boo xam ne da nga ko jëfandikoo waaye nag mu tekki nii sixataka xabla saqamika jamono bi nga suñu borom mayee kàttan nga wér amoo leen la dal feebaroo ku nekk xam na ne àdduna ni muy doxee nit ki day wér tey su moom feebar waaye nag bala ngay feebar nga la mbokk mi góorgóorlul nga def lu nekk suñu borom ba nga xam ne boo wéradee ak jaamu yaa sax lay far doon ci yoon lay doon ci yow ndax suñu borom subhanahu wa taala ku am compréhensif la daa xam ne kii kat li ko tey def nangam mooy daa wéradi waaye rek sag woom jamono bi nga amee xéewal nga xam ne am nga xaalis ñàkkoo dara loo bëgg a faj mu faju suñu borom subhanahu wa taala nee na yonent bi nee na na nga fexe nga ciy def li la war bala ngaa ñàkk ndax boo ñàkkee rek musiba dal na la waaye it mu teg ci wa faraaxika xabla shughulika jamono bi nga amee temps amoo leen l'occupé nekk nga ndaw góorgóorlu ba temps boobu nga am nga def ko lu neex suñu borom subhanahu wa taala waaye mu teg ci wa xayaataka xabla mawtika ndax saa boo faatoo rek ñàkk nga lépp jamono bi ngay dund fexeel ba dund ko ngay dund nga def ko lu neex suñu borom nga def ko ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi boobu ñaareelu xadis la buy wane ne nit ki des na ko laaj dundam gi léegi nag bu góorgóorloo ba jëfandikoo conseil yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox dana gis ne bu yomal xiyaamee buñ ko laajee dana am lu mu tontu waaye bu fekkee nag da ko def ci leneen loo xamante ne neexul suñu borom subhanahu wa taala day lu ci kanamu borom subhanahu wa taala waaye it mu amaat benn boo xamante ni mbokk yi jar naa bàyyiwaat xel mooy benn xadis boo xamante ni dañ koy laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko ndax kan mooy ki nga xam ne moom mooy gën a bon ci doomu aadama yi mooy leen mooy képp koo xamante ni taala umruhu wa xasuna amaluhu kooku mooy ki nga xam ne moo gën ci nit ñi waaye kan mooy ki nga xam ne moo gën a bon ci doomu aadama yi nag mu ne qaala man taala umruhu wa saa amaluhu kooku moo gën a bon kon dafa mel ne nit ki lii valoriser jëmmam valoriser ak dundam mooy def ko ci lu baax def ko ci lu neex yàlla ndax bu ëllëgee bu ko son borom di laaj mu man am lu mu tontu kon mbokk yi ginnaaw bu ñu jàngatee ñetti xadis yooyu ak xadis bi nga xam ne moom la ñu faram fàccee dinañ ci dégg ñett benn bi mooy dina ci dégg nii waxtu lu jara jëfandikoo ci lu baax la maanaam daa war nit ki waxtoom mu bañ koo yàq ci ay caaxaan ndax na nga xam ne jamono bi nga toogee nekk ay mboosoo rek yu amut solo moo xam dangaa nekk ci wax joo xamante ni du la amal benn njariñ xamal ne yaa ngi yàq sa temps waaye nag waxtu wi maanaam waxtu woowu jamono boo ko defee ci waxtaan boo xamante ni waxtaan bu baax la ne la wóor na yaa ngi amaar sa waxtu yaa ngi dundal sa waxtu waaye nag saa boo ko defee ci safaan ba rek ñàkk nga ko waaye beneen bi mooy mën nañ cee dégg ne yombal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala li muy njëkk a laaj jaam ji mooy ak dundam fan la ko jeexal kon loolu ñu war ko bàyyi xel nan wóor nañ suñ saaat yi ñuy def ci àdduna mooy suñ temps yi ñuy def foo def temps rek bu yomal xiyaame suñu borom subhanahu wa taala dana la ko laaj kon muy lu am solo ñu jar a bàyyi xel waaye it bu yomal xiyaame suñu borom dana laaj it maanaam wala mën nañ cee dégg tamit ni dabaatal li nga xam ne moo la rawoon ci ay jëf yu baax maanaam temps la boo xamante ni da nga caa waroon def lu baax waaye nga jum ba def ci ab safaan na la wóor ne loolu da nga koo war a dabaatal kon mbokk yi lépp baaxee koo dégg ci xadis yi nga xam ne moom lañ jàngoon noonu léegi nag su ko defee ñu ñëw nag ci Sëriñ Tuubaa leen ci ay waxam ci mawdu bi mooy ci thème bi mu mel ni sëñ bi moom bàyyiwul benn côté te waxu ca mu mel ni lim ci njëkk a wax mooy nit ki bu faatoo yomal qiyaam li muy njëkk a soxla mooy dellusiwaat fii ci àdduna donte ab seconde la na ko def ci jaamu yàlla rek demaat ndax moo xam lu baax nga doon def wala lu bon nga doon def waaye da nga soxlawaat ñëwaat ci àdduna
ngir àggale sa mission bi ndax bu dee lu baax nga doon def daan la fay ba nga rus jàpp ne boo ñëwaatoon defaat leneen mooy gën waaye bu dee safaa bu nga doon def nag mu gën caa métteeti ndax dana la mbugal moo xamante ni danga naa jéem a dëppaat dem àdduna defal suñu borom leen kon sëñ bi waxoon ne wa arghabul ashyaa'i lil amwaati raddun ila dunya mal xayaati walaw suwaayatan faqat li yamalu salihatan tanfaahum in qafalu muy lu am solo waaye sëriñ bi di waxaat foofu tamit di wax ci mawdu bi war goo xamante ni war na ko nit ki di exploiter waxtoom ci lu baax lu neex suñu borom subhanahu wa taala di ko def ci lu baax rawat na nag boo xamante ni dafa amoon lu ko faatoon dafa nekkoon ci safaan ba dem ba xam ba dellusiwaat xam ne kat li ko waroon mooy jaamu borom subhanahu wa taala daa war a dabaatal lépp loo xamante ni weesu woon na ko waaw loolu bu ko defee rek na ko wóor ne moom taxe na te it nag am na xéewal waaw waaye nag ni mu koy defee nag mooy tuub ak jaamu boromam moo tax sëñ bi waxoon ni fa kul man baadara waxta sigar ilal huda istaraaxa waxtal kibar loolu moom leer na képp koo xamante ni góorgóorlu nga sa waxtu ndaw boo màgg ci da nga noppal waaye nag képp koo xamante ni nag da ngaa demoon juum nekkoon ci yeneen parce que xel de si nag moo tax mu ne waman tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi faada bil kamaali kon muy lu am solo képp koo xamante nag maanaam dabaatal nga li nga yàqoon sa dund ci ay ñaawteef waaye jubu sa borom subhanahu wa taala na la woon ne faa texe nga texe yow ñeer na la yow moom waaye mu delluwaat ci masaalik tamit di wax ni nit ki war naa fexe ba li des ci ak dundam mu jéem ko exploiter def ko ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala waaw su ko defee nag bul texe mukk ci di muhaasaba sa bopp waaye di muraat say laxasaat xayaat maanaam ndax sañ nooy yi yépp nga koy bàyyi xel te xam ne yooyu suñu borom dafa la koy laaj te nooy yi dafa nekk loo xamante ne lu riis la ci dunduk doomu aadama yi nooy yi goo nooyee rek dafa riis kon mooy li suñ bi wax ne faaxte ni man baaqi umr qad mada bi gayri taatin waylin xëyin hada qabla fawaatihi wala taxfal abad min al muraaati li baatina jasad kon lu am solo la waaye sëñ bi di waxaat ni na ngay régler sa xawaas yi say noy yi say jëflante ak nit ñi maam daal lépp looy def ci àdduna na nga ko xool na nga xool ba xam ndax lii est ce que am na mardud maanaam est ce que amal na ma njëriñ wala déet su fekkee amal na la njëriñ bismillah bu fekkee amal la njëriñ nga teel koo bàyyi ndax lay loolu bu yomal xiyaamee te nga xam ne sëñ bi waxaat te nga xam ne bépp noy yi goo xamante ni doomu aadama gi noy yi na ko jëwhër la maanaam daal wurus la wuriis woo xamante ni mën na koo dabaatal mukk ci àdduna kon yooyu yëpp sëñ bi def wax na ko ci masaalik di leeral dëgg solo si nga xam ne nit ki am solo maanaam ak dundam am na ko mën nañ kon daal ñu xam ne daal bu ñu xeeb mukk benn temps donte ñaari minute la yoo xamante dañ ko def ci yoonu yàlla nañ ko def waaye saa boo ko dundalee ci beneen mbir na nga xam ne bu yomal xëyaa mais dina ko laaj te jafe-jafe la lay indil ca sa borom waaye sëñ bi tekki tamit ni bépp waxtu woo xamante ni danga koo jeexal ci lu dul jaamu yàlla maanaam xëy na defoo bàkkaar waaye yaa ngi ci yéen yoo xamante ni du ak jaamu yàlla daal man naa am danga koo def ci dem seetaan match yi wala dangaa dem di nekk ci waxtaane maanaam politique ak yu mel noonu nga xam ne du ak jaamu yàlla nee na loolu yujibul xaqiqatan lahu fi saa day waral nga perte bu yomal xiyaame day waral nga ñàkk sa diggante ak sa borom la nga ci waroon am waaye nag mu ne nag su fekkee nag waxtu woowu nga xam da nga ko waroon def ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala nga far nag sax yow far dem def ci bakkaar sëñ bi ne fa zalika xusraanun mubiin loolu nag mooy pertaanga képp koo xamante ni waxtu wi suñu borom may da nga koo far nag dem defe nga nag ci ak mooy yàlla moom loolu mooy pertaange àdduna ak àllaaxira kon mbokk yi sëñ bi ba léegi indi na fi ay solution yoo xamante ni buñ ko jëfandikoo suñu waxtu duñ ko ñàkk te dana gis na ko dundal ci mooy lan mooy na ñuy dundal suñu waxtu ci ay nawaafil ba'd faraa'idu ak woor waaye ak zikkar ak wér ak jàng alxuraan karim mooy li sëñ bi wax ni wa amalil awqaata bin nawaafili ba'd al faraa'idi bila taxaafuli kon foofu bala maa dem ma taxaw tuuti mooy ñu mën cee dégg mbokk mi ni faraa'idi bokkut ci li ñuy boole dundal waxtu ndax moom loolu day waajib doomu aadama daf ko war a def kon ku bàyyi julli wala nga bàyyi woor te man ko maanaam na la wóor ne def nga bàkkaar bu mag waaye nag buñ dee wax dundal waxtu mooy nawaafil yi nga xam ne xëy na nit da koy def ginnaaw julli gi wala nga njëkk julli gi kon loolu moo tax ñuy wax dundal waxtu kon sëñ bi njëkk na ci mooy ñuy naafila ginnaaw julli yi waaye nag wa hakaza bi sawmi wal awraadi woor ngàtt nga yi ñuy wax moo xam saabaan gi ñu nekk la moo xam rajab la moo xam tamit maanaam yow ma arafa la ak yu mel noonu na nga fexe ba sa temps nga ko ci dundal ndax bu yomal xëyaama dana laaj waxtu yooyu ci la nga ko dundal waaye wal awraad na ngay wérdi
mooy wax na ci biir masaalik ne na ngay fàggu sa bopp waxtu woo xamante ne ngir lan ngir tudd sa borom subhanahu wa taala jël sa kurus weddi moo ko tax a jóg wa zikr nag wér day dugg ci biir waaye nag ñu mën cee jël rek masal jàng alxuraanu karim jàng alxuraan tamit alxuraanu karim tamit nit ki war na cee mën a dundal waxtoom ndax sëñ bi moom nee na képp koo xamante ni aju nga ci moom na ngay saxal jàng alxuraanul karim kon jullit bi moom warul gàddaay alxuraan karim ndax yonent bi nee na képp koo xamante ni toog nga ñetti fan jàngu alxuraan karim dañ lay jàppee ku gàddaay alxuraan karim te gàddaay alxuraan karim nag jullit bu ko defee rek na xam ne yàqu na lu bëree bëri waaye wa tafakkur fi tamaadi nit ki nay xalaat ci dund ci maanaam suñu borom li mu bind ci àdduna li mu ko bindee moom ci jëm boppam lan moo tax su bëggee xalaat jékki-jékki rek xalaat lan moo tax li muy xam parfois mu rëcc ko parfois mu indiwaat ko ni di xalaat loolu ki ko defal mooy kan yu mel noonu dina tax nit ki waxtoom du sànku ndax jamono waxtu woowu ngay xalaat ci suñu borom subhanahu wa taala ak mbindam bu yomal xayaamee daf la koy fay waaye sëñ bi waxaa na tamit ne nañuy sàkkul lew di ko dundal suñu waxtu maanaam jamono bi nga xam ne nit ki xëy na dem ci bara ba muy jàngalee war a marché ba muy liggéeyee wala yu mel noonu ngir dundal waxtoom su boobaa suñu borom subhanahu wa taala da koy jàpp ne mu ngi ci lu baax waaye ak sarax bu fekkee am na xéewal gu mën a saraxee ne saraxee di ko def ci yoonu yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne wa bi tasadduqi wa jazbil maali ila dawil xaaja li wajhil waali wal iktisaabu abadan bil amali bi ngeetil xayri bantal bi xayri malali kon lu am solo la kon buñ dee tamit liggéey tamit mbokk yi nañ ci yéene aw yiw maanaam booy liggéey booy dem di ca jaba di jaayee wala nga dem di ñawi wala nga dem di def leen loo xamante ni dañ ciy am xéewal nga la nañ ci yéene lu yiw na nga wax ne su ma amee kat xéewal gi danaa ci jaamu saa borom subhanahu wa taala waaye danaa ci dimbal nit ñi danaa ci saraxe ak ñu mel noonu kon mbokk yi loolu mooy tomb bi nga xam ne tomb bu njëkk bi nga xam ne moom la doon njëkk tey ci xarit bi mooy nit ki nan lay def ba dundal waxtoom ndax bu yomal qiyaamee suñu borom subhanahu wa taala dana ko laaj kon ñu ngi wàcc suñu kàddu foofu di leen dig dajee ba beneen yoon di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu